salaamaaleykum la famille comme d'hab ñu ñëwaat ci beneen vidéo rek def enchaînement gannaaw bi ñu waxee ci fusion bi nga xamante ni seetaan nañ ko tey Pastef ak ñi nga xamante ni rejoindre nañ le parti gars yi ñu ñëwaat ci beneen thème wala boog ñu ñëwaat ci beneen chronique wala ci beneen waxtaan du ñooy analyse politique nag chronique rek la ñuy def te ñuy joxe suñu point de vue rek ci li nga xamante ni gis nañ ko ci réew mi te ñu war cee mën a wax tey sànq damay gis benn titrage 30 milliards ci chaîne bi nga xamante ni mooy Kéwoulo 30 milliards yoo xamante ni pour ay tenues scolaires la maanaam xam naa ni xale yi wala bokk ñi nga xamante ni ñoo nekk ci primaire bi wala ci CM bi wala ci collège yi nu mu mënti xam peut-être xam naa ñoom la ñu war a utal ay tenues scolaires pour bu ñuy jàngi à hauteur de 30 milliards tey Sénégal waay Sénégal moo neex wala boog ñun suñu gouvernement yi dañoo xamul lan mooy priorité wala boog dañoo xam luy priorité di def yëfu maa tey di def lu leen neex tama yaakaar ni 30 milliards du xaalis bu ndaw quoi gars yi 30 milliards lu mu mën a def dafa bëri lu mu mën a lijjanti dafa bëri rafet na nag idée bi nice na président wala gouvernement bu jógee ne day génne 30 milliards pour tenue scolaire wala boog moo xam lu mu mënti doon rafet na idée bi rafet na quoi nice na quoi mais dafa am loo xamante ni mooy priorité de passage di bëggee suma sponsor OLS Omega Logistique Service di bëggee le responsable le PDG monsieur Mbaye Dani di bëggee tamit Lay Style gis ngeen moom moo génn fii ci xaaf bi di def yu nice yi OLS Omega Logistique Service lépp lu ngeen soxla tamit ci wàllu commerce njënd ak jaay wala transit wala lépp loo xamante ni communication la rek boo leen contacter OLS Omega Logistique Service di ngeen am satisfaction ci li ngeen bëgg gars yi ñu ñëw wax ci 30 milliards gars yi dafa am loo xamante ni mooy priorité nee naa ne idée bi nice na mais dafa am loo xamante ni mooy priorité 30 milliards yaa ngi koy dugal ci ay tenues scolaires xam nga lu mu mënti doon su ma juumul te Sénégal ñaata abri provisoire ñoo fi nekk Sénégal ñaata abri provisoire ñoo fi nekk fu mu nekk ni ñu ngi ci digg vacances école bu ubbee ak nawet bi ñu nekk nii di nga gis ay élèves yoo xamante ni dinañu yéex a dem jàngi ndax seen école yi dafay taa wala nga gis ay élèves yoo xamante ni bu ñuy jàngee dinañu dox ay kilomètres wala ay kilomètres barki Demba Ndiaye la Sadio Mané inauguré benn lycée may ko waa village am mu leer na ni lycée boobu bu fa nekkul woon ñooñu kay kilomètres la ñuy dox pour dem jàngi wala boog lycée boobu bu fa nekkul woon donte boole boobu bu dee am na lycée du moins lycée ba fa nekkoon amaana soxla na réflexion wala soxla na defaraat ngir mu méngoog lycée yi nga xamante ni méngoog nag jamono ñu ma mën a jox exemple yu dul jeex kon pour man 30 milliards yooyu noonu ngeen foogoon na ñu dugg ci àll bi ji ma def école wala améliorer gën a réflexionner école yi nga xamante ni ñoo fa nekk te xale yi dafa jàngee te mu laaj defaraat au moment où enseignants yi chaque année ñu gis ne ñu ngi grève parce que ay problème indemnité la ñuy am ak yeneen yoo xamante ni problème la seen diggante ak état au moment où université Cheikh Anta Diop wala yeneen université yi nekk biir Sénégal saa boo fa duggee rek ñu ngi lay wax ay problème yu dul jeex mais ñaata abri provisoire ñoo nekk Sénégal ñaata xale ñooy xëy Sénégal pour ñu jàngi rek problème la parfois longue distance dafay tax sax seen jàng yàqu ndeysaan tey ñaati nit ñoo jóge gox di dem jàng ci beneen gox parfois seen jàng dafay yàqu parce que lan peut-être passe bi ñuy passe seeni waajur wala seeni famille dañuy dem ba charge yooyu noonu mënatuñ ko supporter et au final seen jàng dafay yàqu te ngeen foog ne 30 milliards yooyu noonu gars yi amul yeneen priorité yoo xamante ni mi ngi ci biir milieu scolaire bi ñu war koo mën a saafara te ba léegi saafara wuñ ko ngeen foog ne 30 milliards yooyu noonu buñ ko dugaloon foofu même su fekkante ne saafara wuñu lépp sax dina am loo xamante ni dina tane en tout cas 30 milliards gars yi je vous dis je pèse bien mes mots 30 milliards yi même su fekkante ne ay tenues scolaires la ñuy confectionné moo xam lu mu mënti doon nañ xool bu baax xaalis bi fu muy dugg ak ñan lañ koy jox ak yan tailleur la ñuy ciblé pour jox leen marché approche élection mi ngi ñëw local yee ngi ñëw nañ ci bàyyi xel bu baax fu mu nekk nii lu waay mën a def pour mbooloo mi ñëw rek danga koy def lu waay mën a def pour jënd askan bi rek danga koy def
moo tax ma ne 30 milliards yi nañu xool bu baax su fekkente ne nag maintenir nañ boobu décision parce que man sànq laa ko gis ci benn publication bu teewloo su fekkente ne décision boobu noonu c'est maintenu wallahi azim bu ñu demee jusqu'au fond dafay investigation damay ragal ñu am lu ñu bett ci 30 milliards yooyu noonu de si marché yi ñan lañ koy jox wala boog ñan ñoo gagné marché yi bu koy séddale di ko tas ci di ko jox tailleur yi nga xamante ni seen i wërsëg mi ngi si en tout cas état dafa war a xam li nga xamante ni mooy priorité ci dëkk am na si yoo xamante ni xalaat bu rafet mais dafay fekk ne li nga xamante ni mooy priorité saafara nga ko ba pare parce que mënoo indi xalaat bu rafet ci benn mbir alors que mbir moomu noonu am na ay priorité yoo xamante ni laaj na saafara yow saafara goo ko ngay dem si yenn yoo xamante ni c'est banal rafet na trop nag xale yi ku siy jàngi ñoom ñëpp ñu sol tenue su ko defee doo xam ne kii moo am xaalis kee moo amul xaalis su ko defee ñëpp dañu nekk au même pied d'égalité comprendre nga mais milieu scolaire bi dafa am yoo xamante ni da koo laaj te lu mu laaj ay problèmes yu bëri la yoo xamante ni ba léegi gisaguñ ci saafara wala boog bu amee saafara doyul kon ngal yaa 30 milliards yi may dégg buñ ko naree def si tenue yi man pour man c'est de la gâchis yàq la xaj na feneen foo xamante ni priorité la te ba léegi amagu ci saafara gars yi comme ni may wax rek jàngat bu ndaw encore parce que Sénégal chaque jour ak li ngay wax bu ñëpp noppee rek damay yaakaar ni dara du baax dara du sotti wax nag la ñu mën moo tax il faut que ñuy wax di dénoncer il faut que ñuy wax di joxe suñu point de vue ci li nga xamante ni dañ koy gis wala dañ koy dégg ci réew mi gars yi comme d'hab Mister Thiam sa canal famille de Sam Vitamine TV gars yi bu ñuy fàtte comme d'hab wax naa ko sànq bu ñuy fàtte ñuy abonné like di partager des vidéos la famille comme d'hab respect